mais tol bu la gëna sëss ci mbalit tol bobu du dox tay ji tol ba ñu ñëk juggé non so fa ñëwon nga summi sa tank nga xol man nga fa dox ak tanku len bu du won limu taw ni nga ñëw taxaw fi di nga daw taxaw ci kër parce que tangor bi ni gënne kenn mënu la wax nan ndax ñu mësa sa ci mbalit bi so xolé gis nga ko motax tol yi kenn du ñu par rapport ak yi da rombu gis nako nimra fi kon fi kenn néwato non amul luñ fi liggé bo fi liggé mu yaq dang fi def oño bo xol oño bi depuis ci koor ga la ko fi borom def gis nga ko moy li depuis ci koor ga ba légui koor ga ak légui ñaata wër borom da muju décourager baye fi oño bi sama ben jarbat la ali bo xolé par rapport ak tol yi buddi nañ fi buddi wat buddi wat tol yi yépp seeni oño nga neele ba ñi ngi jëmbataat koor ga ak légui basanté bi amet ñaar yoon la ko wit ñi xélu wut ko ba yaq da ko xam ba santé xam ni mom ba yottam dafa wara yaa